Waaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. N'est-ce mën a comprendre Ousmane Sonko ne yëguloon ministre de l'intérieur décision ak circulaire bi mu joxe woon ngir ñu déguerpir ak désencombrer yenn gox yi loolu la laaj boobu la taskatu xabaar yi samp waaw Ousmane Sonko kon démb dem na Colobane jàkkaarloog marchand ambulant yi ñiy mer ba fut waaye ñi dëkk Colobane moom seeni xol sedd na ci mesures yi mu jël waaye Ousmane Sonko mu ngi ñaan préfet ak maire yi ñu def yoxomal maanaam wàññi seen loxo tuuti ci décision yi te dañuy ut solution fii ki fan ba mu fa jógee ci la dem Anse Bernard place la bu nekk ginnaaw palais de la République pour yéen ñi dëkkul Ndakaaru te war a xam li xew ci réew mi bërëb boobu daal dafa am ay autorités yu ñu ko dogal ñii 2500 mètres carrés ñii 3000 mètres carrés ñii 4000 mètres carrés gouvernement bi nee nañ daan foqatiwaat lépp ndax moomeelu ñëpp la du ñu nangu ay nit ñu jege gouvernement tax ñu koy fab. waaw assemblée nationale Abdou Mbow groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne ñoom tamit dañuy lànk budget bii ñu bëgg nu wote ko ngir Sénégal dox ñoom it duñ ko wote ndax premier ministre dafa war a ñëw def déclaration de politique générale mu lànk de du ko def Babacar Gaye daal ne attention crise politique 62 Mamadou Dia Senghor Abdoulaye Diouf Sarr daal ne kenn rek mooy gardien de la constitution mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom la sénégalais yi fal Massaly démissionné na ci poste PCA am ba pare tàmbali yori xeeram di ko jóor ci gouvernement bi France ñi gën a bañ nit ñu ñuul ñi jullit ñi ak arabe yeeg yooya tey émigré ñooñu la ñu woteel fi mu ne nii waa France ñoom fi mu ne nii nanu génn seen réew lañu bëgg waaw Bardella jiitu na de RN bu ñoom Marine Le Pen ñoo jiitoogum ci élection yi de démb Air Sénégal danoo fab ab xottu bis yóbbu ko ca aéroport ba foofa ca Ndar ne leen kaa leen dugg fii ndax vol bi mënut a jot waaw Gris Bordeaux R4 ba toj Ada Fass moom moo daan guy gi kële moom doon ko kaw Zos yendoog jàmm